asalaamaaleykum mbokk yi teel a dibéer ñaar fukki fan ak juróom-ñaar ci safar muy weeru diggi gàmmu di ñaareelu weer ci atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak juróom benn ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dëppook benn pan ci weeru septembre ci atum ñaari junni ak ñaar fukk ak ñeent ñaar fukki fan ak juróom-ñaar bokkul ci lim yu fàtti lim bu rafet la kon tey ci dibéer ci rafet na li ñu ciy teete rek wàccandiku moom dibéer mooy ku ca watu wala ku ca tàggoo ñaanuk bis bi yow sama borom yàlla na nga ma jéggal yàlla na nga ma baal yow yaay baalaa kon bi tey yaramaa kon bi rabbi xfir lii wa tub alayya innaka anta tawaabu rahim rabbi xfir lii wa tub alayya innaka anta tawaabu rahim xadiisu bis bi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na bégalal xeet wi ci ak yëkkatiku akuk dal ci dëkk yi ak ndimbal akuk yëkkatiku ci diine xadis bi ahmad génnee na ko qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam bashir hadihi al ummata bissanaa'i والتمكين في البلاد والنصر والرفعة في الدين أخرجه أحمد waxtu julli suba waxtam na tàbbi 5h41 juróomi waxtu yu tegal ñeent fukki simili ak benn tisbaar 13h34 benn waxtu bu tegal fanweeri simili ak ñeent takkusaan 16h34 ñeenti waxtu yu tegal fanweeri simili ak ñeent timis 19h21 juróom-ñaari waxtu yu tegal ñaar fukki simili ak benn gee 20h32 juróom-ñetti waxtu yu tegal fanweeri simili ak ñaar loolu mooy waxtu julli yi si Touba ak li ko wër bu fekkee nekkoo Touba soo ko féetee penku ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre ju ne wàññil benn simili soo ko féetee sowwu ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre ju ne yokkal benn simili soo ko féetee gànnaar wala Saloum téeméeri kilomètre ju ne yokkal benn simili jant bi dana fenk 6h56 juróom benn waxtu yu tegal juróom fukki simili ak juróom benn di so 19h17 juróom-ñaari waxtu yu tegal fukki simili ak juróom-ñaar yàlla nanu yàlla nangul te nangul leen amin